asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Xabaan Diop maa ngi lay nuyu baax maa ngi lay ziar bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax jotaay yi ak doxalin yi waaye di rafet njort bu baax a baax ci ndaje mi war a am diggante président son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak jotaay mi mu war a am ak waa Daara lu am solo la xam naa comme que lu ñëpp bokkoon nag man dama ci wax ñaari point rek yoo xam ne jafe-jafe Daara la benn bi moom injustice la bu ñu teg ci kaw Daara bi ci njëkk mooy ensemble la ñu wote woon ku jéng sa taalibe dañ lay jàpp kon loi boobu ñu wote woon su ma jumul 2006 wala 2005 dig-digal boobu la ci nguuru Abdoulaye Wade lañ ko wote woon ensemble man maa ngi koy fàttaliku defoon naa ci xutba ajjuma di wane ne ñu ngi koy wotale waxuñu ci dara waaye bu ëllëgee de dana dal sunu kaw ñu di ko xeex te duñ ci mën dara fekk fañ ko waroon a xeexee weesu na loi boobu war nañu ko xoolaat loi boobu nga xam dañuy tere jéng ku jéng ñu jàpp sëñ daara ba loi boobu war nañ ko xoolaat ba xool nuñ ko teggee ndax xale bi yow sëñ daara bi jéng gi nga koy jàng jéng gi ñu koy jéng du bañ ko du toroxal ko waaye bëgg mu toog jàng te en général xale buy daw xale bu nanguwut a jàng moom la ñuy jéng kon loi boobu nañ ko xoolaat fexe nañ ko dindee loolu problème mu daara majeur la moo tax ba léegi nii ku jéng ñu téye la souvent li ñu mën ñaanal la ñu bàyyi la waaye du téye bu ëllëgee ku jéngaat ñu téyewaat la parce que lu la bi ci des injustice la moom itam bu mag bu ñu teg ci kaw daara ak ñooñ daara muy ci daara alxuraan yi ak ci jàkka yi mooy jàkka yi ak daara alxuraan liñ leen di jaayee kilowattu courant moo gën a seer liñ koy jaayee ki nekk këram ndax commercial lañ leen yóbbu fi mu toll ni tey boo doon dem di wuti courant nga waree ne daara la sa courant mooy gën a seer kilowatt bi liñ la koy jaayee mooy gën a seer liñ koy jaayee ki ne ci këram te yorul daara jàkka yi tamit kilowatt bi liñ la koy jaayee benn kilowatt moo gën a seer liñ koy jaayee sa kër moo tax ñi muus te yeewu bu njëwut courant duñu wax ne daara la boo wutee daara moom boo yoree daara sa kër boo demee déclaration boo xamee booy wut courant bul wax daara la da ngay bàyyi noonu ne sama kër la jàkka yi tamit moom itam noonu man yor naa facture jàkka yor sama facture kër gis naa la ñuy facturer benn kilowatt ci jàkka ji moo gën a seer fopp la ñuy facturer benn kilowatt sama kër kon lii tamit injustice la buñ teg ci daara ak ñooñ daara boo xam ne président bii fi nekk war na ko xam ñu xool solution yi yuñ ci mën a jógee xam naa comme que lu mbooloo seq la kenn ku ne war a indi xalaat kon jërul xabaabal naa indi ñaar yi rek wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu